Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. والمنى والفيضان همت أمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس ذوقا أكمدا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. mbokki taalibe yi gannaaw nuyoo beeg siyaar bi ñu ñëw ci alxadis asalis xadisu ñetteel bi daa tàmbalee xan Hicham ibni Urwa xan abihi qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna cheytaana naka cheytaane yati dana dikkal ahadakum kenn ci yéen fa yaquulu te mu koy wax man ana kan xalaqa sàkk na bind na asamaan fa yaqulu tamu koy wax allah yàlla fa yaqulu tamu wax man ana kan xalaqa bind na al arda suuf sa fa yaqulu tamu koy wax allahu yàlla fa yaqulu tamu koy wax man ana kan nag xalaqa bind na allah yàlla fa ida wajada ndem daj na dalika loolee fal yaqul na wax amantu gëm naa billahi ci yàlla wa rasulihi akub yonenteem salaasa ñetti yoon. xadiisu ñetteel bi Hicham ibnu Urwa moo nettali jële ci baayam jële ci ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi daa waxoon ne de seytaane dana dikkal kenn ci yéen bëgg koo yàqal ci wàllu ngëmam bëgg koo deng loo ci jëm yàlla ji mel ne koy laaj ci am xelam naan ko kan moo sàkk asamaan su ko tontoo ne ko yàlla moo sàkk asamaan mu ne ko kan moo sàkk suuf bu ko tontoo ne ko yàlla moo sàkk suuf seytaane ne ko yàlla kon xanaa am na ko sàkk wante bi ne loolu ku ko yëg ci am xelam rek nga xam ne seytaane la da koo bëgg a yàqal ak ngëmam na ko daal di tontu ne amantu billahi wa rasulih mooy gëm naa yàlla gëm naa ndaw li mu yónni ci ñun te li mu ñu xamal li mu ñu jàngal mooy yàlla moo sàkk lépp te kenn sàkk ko. seytaane mooy noonu doomu aadama bi gën a mag te yitteem jépp rek mooy féewale ko ak boroomam réeral ko jaarale ko ci yoonu texee bi loolu rek mooy yitteem. su ko defee noonu loolu da koy jaar ci yoon yu baree bari la koy jaar nu mën a fexee daal ba yàqal ko ba texee du la ko rek dana ko def waaye yoon woo muy njëkk nag mooy jéem koo yàqal ci wàllu tawxiidam ci wàllu pas-pasam ndax pas-pas mooy lépp tawxiid mooy lépp moo gën a mag moo gën a rëy. moo tax kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil ñu saafara ci loolu ne sikk sàkk gu mel nii daal ku ko yëg ci am xelam rek da nga xam ne seytaane la mu dàq ko na mu koy dàqe nag mooy baat yooyu mu wax amantu billahi wa rasuli ñetti yoon la koy wax. sikk sàkk gu mel nii nag mel na ne sax ñiy wax naan dana leen di dal di ci laaj saafara bari na lool waaye lii yonent bi jàngal ñu ci saafara li ci ba noppi nag di tudd yàlla lu bare bari foo toll rek sama làmmiñ di tooy ci tudd yàlla moom it lu gaaw la ci dàq seytaane soral la seytaane jegelal la sa borom. Dendey Décor Events dañu ko ràññee muy spécialiste ci wàllu location de matériel d'événement cérémonie boo mënti am xew-xew boo am yaa xam mariage la yaa xam ngénte la yaa xam réception la yaa xam cérémonie religieuse la wala cérémonie culturelle ñu war la tàntal war la organiser loolu nag ñu am expérience te ambitieux dong nga ko mën. Vous avez besoin de louer des bâches petits modèles ou grands modèles tout terrain bâche locale ou bâche importée chaises en cristal chaises VIP chaises simples installation et décoration nous sommes des spécialistes
service et nous sommes des professionnels. Oui, vous avez besoin de podium quelle que soit la dimension. Scène de concert, scène pour meeting, cérémonie religieuse ou culturelle, mariage, nous sommes même en mesure de climatiser la tente. Voilà, suivant votre choix, bu la neexee ñu ventiler la ko. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci matériel événementiel woowal gaaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Dendey Décor Events. Suñu adresse ma nga nekk foofu nga xam ne moom moo di ca Touba Gare bu Ndaw wala fii ci Ouest Foire rond-point Yoff. Mën nga ñu woo ci 77 642 04 30 77 642 04 30 wala 76 642 04 30 wala 75 442 04 68. Dendey Décor Events est le partenaire de toutes vos manifestations, quel que soit votre domaine public ou privé. C'est avec plaisir que nous vous accueillons dans nos agences tous les jours du lundi au dimanche, 7 jours sur 7 pour vous fournir de plus amples renseignements et vous conseiller en vous présentant nos produits. Jaar leen ñu daal di leen wan suñuy bagages wan leen suñu mën-mën.